boy man nekkuma men nañ bàyyi. non mënuñu bàyyi mu jàll Edmo. naanal. yow li la yow. kii mooy warga maam jaara. kii la mbir yow. li ma neex a ngi nii te maam jaara. tànn sa bu la neex bu nekk ak sa cafka loo ci ñam doyul takamti kul de am na golden or silver am na super am na jasmine maam jaara moo génn bees tey lii ka neex fuural ba muy weex yow boo ko ñamee di nga doole ba muy moom te maam jaara ñu naan te maam jaara ñëwal ñu naan cafka bu daqaar joo ñu naan jëlal buuxal kaay naan te maam jaara délicieté mani mbokki Louga mbokki Sénégal mbokki àdduna dama ni gars yi benn place rek laa leen di dégtal mooy fan Diop création maître tailleur bu mag bi nga xam ni bu ñëwee mu rafet bu ombee mu rafet Diop création fan la nekk mu ngi fii ci Louga ci montagne dama ni gars yi kuy naan ngelaw boo gisee caagri mët ta wax tailleur bu mag bi moo leen di may doyen ak koor gi يا رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة تعطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان أحلى أيامك باركها المولى وأدامك الجنة تعطر أنسامك ومحلى صيامك محلى قيامك صحينا يلا نتسحر وجمعنا على الله أكبر الله أكبر الله أكبر صحينا يلا نتسحر وجمعنا jaga maa ngi ci jàmm. alhamdulilah maa ngi sant rek. ah maa ngi sant rek. noo def ci koor gi. ah koor gaa ngi nii rek ñu ngi koy essayé di ko woor muy jeex pour mu jeex quoi. waaw yàlla baax na. yàlla baax na. yàlla baax na. maa ngi ak jàmm. maa ngi jàmm baax. naka yi tey. alhamdulilah. naka yi tey jamono. ah ñu ngi góorgóorlu rek. alhamdulilah koor gi moom koor bu ànd ak mbóoya. boole ko ñàkkum xaalis ànd ak confinement ànd ak corona. koor mbóoya confinement corona. collègue yi daj. metti na. metti na trop. ak couvre-feu. tey lu doy waar. ah lu doy waar rek noonu. tey da waar de. wallaay wallaay. damaa seetlu borom kër yi mënatuñu xëy am dépasse ka daan taaba ca marché ba. ngir bu jaayee lujum bu ngoonee mu mën a dem toggi añam amatu ko ka daan jaay ngooñ mënatu la jaay saamu ngooñ borom watiir ba sax dem na ba daanaka dañ ko benn ngay yeb nga loolu metti na. metti na trop. Jakarta moom dañ koo off. waa yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm baax a baax. bëggoon naa ñu waxtaan nag. ci lan la woon. maa ngi lay gërëm bu baax te lay sant ndax yow nit ku baax nga xale bu respecté mag nga xale bu am kilifa nga xale bu fonk mag nga moo tax nag mu bëggoon ñu am lu ñu waxtaanee. waaw ci lan noonu. ndax sa kër la ma fa fekk keroog neexuma. waaw lan la noonu comprendre yow da ngay sama doom ju baax di teral mag di suturaal mag. mag bu gisee loo xam ne xale gisu ko moo war a woo xale ba ni ko lii kat nangam ak nangam ak nangam. loolu yorul mag sax. mu ngoog ci xale. kay booy boobu ma fekk birki dem bu sa kër mu ànd ak ku ndaw ko pigme ba ku gàtt mooy borom biir bu rëy bi rek. waaw sama xarit boobu sama xarit bu baax boobu. kooku du sax maas pour ànd ak ñooñu. li nga wax doy na war de kon de war naa koo xoolaat. duñ sax maas de. war naa koo xoolaat de. duñ sax maas de. daa ko xoolaat baax a baax a baax. xam nga ni birki dem ba leen ma yàq naan ma sa ngeen duroog tout carré ak bulet ak lu ne ñu wax ma ko. alors yow li da ngaa baatool nag fotol ñu ñaar ñëpp nag soxor nga torop. waaw kay. léegi loo bëgg si lii. daf ko pepe. loolu dana ma neex. waaye ana maa paa. may paa de xam nga ni si jox ma la dëkk sama paa boobu rek. waaye léegi ma loolu yow mu lay jox te man dama jox man sa doom ndey. waaw Yacine bon nga bon ba nga xamante ni waaye man pare naa si man du ma la may ci kenn. nga wi ma non. li ma lay waajal moo daax dama lay yóbbu Europe. xanaa wax ci jeex naa. nga man gëm naa loolu man.
bul ma jàmm. pourtant nag war nga ko mën a def de bu muy metti man ak yow la woon de. sama mbuum mi fu ma ko solee damay am gàcc. ah loolu de maa ngi koy tudd di ko léegi damaa dem ba gis moom laay jiital moo ko génnee xale yi ay cuukare ak bulet lu ne ñu di la ko yàq. loolu la rafetul. jaru ko. rafetul de koy tudd de. waaw léegi yow. looy def fii. ah man de dama ñëw rek doxal. maay sa baay wax ma. xoolal. lan la lu xew damaa gis que secteur bi yeboo ko te fan yii da ngaa yebu mbojj secteur bi lu xew. ah dama am envie rek jël air ma ni naa ñëw doxantu. ah waaw loolu rek laa fi def de def ma fi leneen. te ci envie rek nga yem. ah loolu rek laa fi yem foofu. jël air jël air rek. air de phonologique. ah day na waar daal. boori kay amoo fi kenn. waaye démb nag jànk nag kii nag rama nag démb laal nañu ko de. Adja ñàkk xel ba nga xamante ni kii dafa dof xama lan moo ko dal. bàyyi ma Adja manquant la. manquant international reconnu par RG. damaa xam ne jongama bi weeri jongama la xale bu góor bi def xale bu góor bi boo na ah musclé na def na lépp. mu toog di xoole noonu xanaa sa xel da see nekk. sama xel nekk mais li ma gis laa wax nag. bëgguma sa xeet li ma gis laa wax waaye ñun en tout cas wax nañ dëgg wax nañ ko lépp bu sax suñu ko waxoon mu tëddee du nelaw. du nelaw ah waaw mais dina gis ah. tere mu ta bàyyi mu gis dafa manqué xel. man de maa si kontaan nii gone gi dafa dëgër bopp wowle bàyyil kii rek mu ni dee du ko bàyyi kii hypocrite la hypocrite la gel bi baaxul rama baaxul. instant bi nag sama xel yëpp dafa nekkaat kii mooy loolu. si kam kii déedéet man xaw ma di xam dugg ay connaissance ak les personnes inconnues quoi. yow meloo noonu. non. Issa soona nag de sama soona de. zone A la wala zone B. zone X. zone X. nandal ba boobu. booy yaa. Yacine. mooy luur boobu. bu diis na de. jël nañ nee naa ko teem. yàlla engagé ka de. benn jour ci koor gi daf maa romb ak mooy booy baa rek Yacine baa. daf maa romb ak baa bi rek ma dog te yëgu ma. kon baax léegi kon nag ma sirwayeel ku fi jege ne leen paa baa fi aat kuy rëbb na nga dem Ndar yaay dirigé wala nga dem Pout wala nga dem feneen fii moom maa fi ne. Yacine. Badara. waaw Yacine yow kañ nga fi. man de maa ngi fi corona bee ma fi tëj. non xam naa loolu mais kañ nga ñëw Sénégal. Badara yow sama ñëw ban avantage la amal jàng teel ma. Badara yow loo ma yebee ah yow lan nga ma yebee ba may fekk sama size yow nga ni da ngay am looy lu jënd si man ak yow c'est terminé histoire bu yàgg la Europe la woon du fii yaa ngi may dégg bu baax manquant nga ñàkk nga jom xamoo sa bopp damaa bëgg c'est la première fois nga may gis si digg dëkk bi wala nga may seen ni am looy waxanteeg man dégg nga ma bu baax. non defal naa ko damaa bëgg nga dal. parce que ci mbedd nga ne non damaa bëgg nga dal xam ne ci mbedd non damaa bëgg nga dal xam ne ci mbedd nga ne ndax maag yow lu may wax ak yow la woon woni na yaa ngi may dégg bu baax damaa bëgg nga gas ma ba ma xóot nga suul ma te génn si man carrément sinon yow xam nga ma kenn du la nettali ku Yacine xam nga ma bu baax dama laa ba à vie ba ma comme ni ma la bawee yow lan la man kese dama fiy jigéen d'accord mais dama laa bëgg a xamal ne la maag yow xamante nan te on se connaît. Badara. waaw te maag yow danañ noo déglul. maag yow danañ ko waxaat comme da ngaa nekk ci mbedd. damaa nekk ci yoon. maag yow danañ ci waxaat maag yow. waaw. merde à la fin. manquant. waa mais énervé sax. kii kum doon. kii de sama copain la woon ba ma nekkee Italie. yoo xam ne nga xam fàttali si mbedd nga nekk ak li nga wax lépp. mais ki dafa yëngal sama xol bi kii mu ko gisee day mel ni samay butit laay gis. li sonal la nga sa far la woon nga sama ex la. yi da nga may nëbb rek musuma xam ne am nga. musuma laa nëbb foofu ak liggéey beeg stress bi doo tal. kii man ak moom dañ doon génn xale bu góor bii nii. waaw nag doom day nag kii nag ñaawul de. ah baax na rek yow kii li ma def si digg Europe bee ba ñëpp di teg bët. waaw ma ñaawul waxuma dara nga baal ko ndax moo ñëw ba wër la fi ba gis la fii. yow ma seytaane nga baax na. baax na rek nangul daal. maa ngi ñëw dem waaye daal nga ma ci bàyyil xel. incha allah dégg nga te njëga boo toogatee ci mbedd kii sunu protection la. dëgg la
takkal masque yaa ngi ci weeru koor nga moytu ndax jàngoro coronavirus ci ba nii nii jugu fi nga bàyyi ko xel dégg nga inshallah cëm naa ci bàyyi xel bu baax a baax xam nga xale yi dañ naan nandite man xam naa ni nandite nga yow yaaw nga doon nandite yaaw nga doon léegi toppal ma ko kenn du yaaw toppal ma ko ku lay toppal kii ne ko paa bee fi ne waaw sa xale bi rek kon kafoo yaa ngi ci ba tey waaw te daa bëgg saa wut costume yaa wóor yaa wóor dégg maa ngay dem engagé nga de engagé nga de du ma delloo man waaw yàlla baax na bonne chance kon tey xooluma paa bu ñàkk fayda yi rek lii mooy firndeel ñu ngi ci aaxiri zaman quoi heure bii mu war a nekk ci jàkka yi war a nekk ci jumaa yi mu ni day dem di raasaatu ci xale yi quoi billahi wallahi ñu ngi ci fin du monde ak fayda